sa doom war a jàngi suba mercredi banque yi duñu sax ubbi da ngay soxla sa xaalis doo ko dem jëli transfert d'argent yi duñu ubbi ndax kenn ku si nekk jàpp nga boo ubbee bu manifestation amee ñu ñëw dajji jël sa. ñëpp a dem parrainage bi constitué ay liste jotee ñëpp a ko def ñi jàll. Il y a d'autres personnes qui sont là d'autres Sénégalais qui sont là yeneeni Sénégalais ñi ngi fi ñoo xamante ni dañoo liggéey bëgg Sénégal bëgg réew mi di dox ci développement réew mi cimetière Saint-Lazare bi nekk seen suñu ginnaaw mais ñoo koy di ko nettoyer kuñ ci fekk baax na kuñ ci fekkul la population est solidaire ñu koy nettoyer. war a def politique ndax fii quoi qu'on puisse dire les politiciens yi ñooy jiite gis nga suñu papa ji Ousmane Tanor Dieng yàlla na ko yàlla yërëm daf ma mos a woo ñu toog di waxtaan boobu maa ngi ñëw vacances kon ñoom ñu ngi leen di jàppale seen liggéey kon ñoom bu ñu jiitee dañu war a yërëm bu ñu mënee diw 50 di fi jóge di dem Europe di liggéey di fayoo di indiwaat ci réew mi éducation njàng bi ñi ngi si ñi ngi réfectionné ñi ngi defar santé bi ñi ngi si. bii ñu wax dañ ci jëmal suba ci àllarba ji ñoom nee nañ danañ ko def ñi nga xamante ni ñoo yor suñu kaaraange ñi nga xamante ni ñoo yor réew mi ñu dénk leen ko ñoom nee nañu ñoom bu ku génn dinañ la jàpp yow boo génnee ñu jàpp la yow nga ne di nga def te yéen ñi jiite wax dëgg yàlla li gën a metti du ci yéen lay dal ndax yéen du ngeen ci ñàkk seen bakkat ndax ki jiite Ndakaaru bu mënee taxaw ni man dama diwoo dëwlin ba ritax naa kenn du ma jàpp